suñu nanani ñu wonon ginaaw ñu xol seeni œuvre dégluat ko ginaaw ndongolo papa tion balago sek déglu eladji ndiaga mbay ci ndanan way wi nak mi ngi tuddu way waye ngi ni ala ndaga may buy bëgg wax da ngeen ko he deglul ni zikfm Dakar bumbal bumbal mo xol ne he cher yani dada
dem dungan du dem dungan du dem dungan du dem dungan dungan kimina singa si moto fo mi ti telephone yo bari ti rao oya dadai kimere nanani re o mi la bugo ila bugo. Yann mangi de glucher ça. Sa ngi naw ela jinja gambay ak lul adira tunday mari njay day mari njay gawlo war fa kala nga xamni momit ndanan la baye.